yow la nam dama leen bëgg Saan Modou Fall Saan Modou Fall Aïcha bu teewee dara ñu wax Mbaye Aïcha bu teewee dara ñu wax Abdoulaye Ndiaye jël leen ne ma tooñ na yóbbu Mbacké ay sa rasul suñu xol set Abdoulaye moo ñu yóbbu Mbacké lay sàppali den ñu fas yéene wër Kaaba gi wala ndeysaan alaaji cukkule alaaji sàppali góor gi suñu xol set Abdoulaye moo yóbbu Mbacké sàppali buur ay sa yàlla na si jàmm sax ñu ngi Alaaji Fatim Bakary tey dama xat ma ko ci man loo ma jox duma ko laaj dama ma loo ma jox duma ko loolu laa ko waxal léegi Aïcha Abdoulaye moo la yóbbu Màkka Abdoulaye moo ma yóbbu Màkka damay dem sama lépp Abdoulaye Aïcha Abdoulaye Aïcha sa chéri moo ma yóbbu Màkka Aïcha Rasoul Abdoulaye moo ma yóbbu Màkka ren doy na barki Rasoul sob acca ma yeggal sa programme Alaaji Buur ay mo na Abdoulaye nena mo Alaaji Buur del bay sambali ci ne mo ji lay lay la yóbbu ñu bokkal ndey yóbbu ñu bokkal baay yóbbu ñu bokkal baay xaritam ñu benn samba ala lay déedéet yaa mu bëgg te na bu ma ko de man ak yow 2011 ma suñu jor yàlla tey musoo ma soobantal musoo ma fekk léeg-léeg ma mer sax wax looloo xam sa yar laay xamee ni nga sax baatoon heure bu ma ñëwee ci kër ga barki Cheikh Al Khadim dana jëflanteeg man dana waxlanteeg man. mais lamb ji bu leen neexee nañ ma féetaleeg moom jël naa waaye nee naa leen ku ko soog daal ku ko soog doo am ci moom ndam. ndax li mu yéene nit ñi la ko yàlla di fay. man mii dama yeddanteeg moom comme mag ñi yeddanteeg ak rakkam. oh buur yaa ñàkk lu mu dugg ma dugg ci. bu ko laal ma dal ca kaw lu ko waay wax ma koy tontu. buur yaa ko de. Seydou Bëgg mu ñaaw bëgg ko respecté ko soo ko bëggul woon ñaari moto la boole ci benn at soo ko faalewul woon dara ñu ko wax soo leen di ko ca kaw ñu ci ñaari moto dara ñu ko wax lay woo maman yaa ko
il faut desalatu ko dara waaye loo ci xamul Racine moom la ñuy jox xew bi waaw démb ca yebbi ba ci la xam dafay am sàmb dafay am sàmb waaw logement lañ ko bi dox logement waaye sàmb tamit moo doon gàddu baax démb ay sa daa mel ni mooy soxla waat wala wàccagul ndeysaan Girif Diouf nam ko waxee woon démb kama maa ngi ko wara ba son ko bañ maaw bàyyi yoon bi day yow day buy ma soo leen wàccee da ngeen ñëw demee nii may leen yoon bi est-ce que du ngeen reculer tuuti? waaw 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 lu may l'espace waaw loo bëgg na yàlla jàpp ci biir daal ñu ko jël te ñu ngi ci gannaaw yéen a leen ñoom ñoo def waaw suñu mag yi nekk rawat ak Alaaji Ousmane Maka Touba am bi nga xam ne mooy sama mag yi ñu bokk ak bàyyi déggu tur Rasul ak bi ñu fa mu tëdd yàlla na ko suuf sekkee moom ñoom papa yëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaar ñooñu mooy imam Fall moo toog nii kollëre Abdou Gningue la boo xam ni avant Abdou Gningue di wàcc liggéey daf ko dénkoon boppam wax ko ni ko heure boo xamee ni jiitu naa la yaa may taxawu moo tax keroog bi nga xamee ni yàlla def na li ko soob maanaam yéene bi Abdou Gningue amoon pour su ko imam Fall jiitoo su jiitoo imam Fall imam Fall ñëw taxawu ko taxawaay bu rafet ci njaboot gi taxawu ko taxawaay bu rafet ba jébbal ko suñu borom subhanahu wa taala mu ànd ak suñu ak imam Papa Niass nga xam ni xale yi nga xam ni moom moo Abdou Gningue meññ képp koo xam ni jàng nga si alxuraanul karim Papa imam Papa Niass moo la ko jàngal ñu ngi ànd ak suñu sët Mbaye Sarr Diakhaté moom it nekk na ci famille bi koo xam ni wax dëgg yàlla